dalene jam suñu seen yu deb model fashion deb ñu lay ñaan bi de gën nga suñu seen ñu lay ñaan nga abonné wu bës cloche notification nga xamni vidéo buñ duggal nak di nga bok suñu koy jëk jot ñu ñëwaat seen nouvelle vidéo indi len ay modelu marinière tay ay modelu marinière lañu indi commencement vidéo ba fin lepp ay modelu marinière la mais ay modelu marinière yu rafet la amna ay val brodé amna ay brodé unique mais val brodé ñu ëpp muy ay modèle marinière rafet yo xamanteni wa val brodé la amna yo xamanteni brodé unique la amna yo xamanteni val ñu travaille ka finition ay jour muy ay modèle marinière yu rafet wa yeen ñi doon wër ay modèle marinière bo leen ci vidéo bi jeex di ngeen ci trouver modèle marinière bi nga xamanteni dina leen neex wa même fin vidéo bi amna ay modèle marinière yu rafet yu ci nek yo xamanteni val brodé la ak brodé unique muy ay modèle marinière yu rafet wa ñu leen di ñaan rek ngeen ci vidéo bi ba vidéo bi jeex fin vidéo bi ay modèle marinière yu rafet mi ci amna yo xamanteni ko pats amna yo xamanteni dañ ko def unique ay modèle marinière yu rafet wa ko xamanteni tamit gan nga suñu seen bi may première fois ngay tombé suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné wu bës cloche notification bi nga xam ne suñuy dugalaat beneen vidéo waa YouTube dina la envoyé notification xamal ne la dugal nañ vidéo bu bees waaw ñu ngi lay ñaan tamit ngeen di zam vidéo yi di leen zam vidéo yi bu baax a baax waa dinañu gën a jàppale di leen zam vidéo yi bu baax a baax tey abonné wu tey partagé waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant waa te di leen jox di daje aba suñu beneen vidéo bi di ñëw di leen bàyyi ngeen si vid vidéo bi xool modèle lu naa si nit ndil muy ay marinière yu rafet yu simple yu def ko waa kooku bi rafet am na ay 3/4 am na ay marinière yoo xamante ni marinière bu gàtt la waa am ay 3/4 muy ay modèle marinière yu rafet waa jël leen seen temps rek si vid vidéo bi waa ñu di leen jox.